ndeyjoor tàkkee xonq ça veut dire que da ngaa war a taxaw fekkee ni foofu nga bëgg a dem kon ngeen gisee ni kiy jubal tey jii day daal di taxaw ki nga xam ne day jàdd moom am na droit daal di dem ndax flèche bi moom lay bàyyi xel imbasé ak directionné bi nga xam ne la war a dem maanaam ci direction bi mu war a dem boobu moom lay topp lu ci mel ni bii ñu ne dañ ñi nga xam dañuy jubal ak ñuy jàdd boobaa ñoom am nañ droit daal di dem fekkee yow mi nga xam ne nag jëmoo côté boobu da nga daal di taxaw semáforo per pedoni maanaam feu rouge boo xam ni pour nit ñi nga xam ne dañuy daal di jéggi la boo gisee yow nit ki boo bëggee jéggi da ngay xool feu bi fekkee ne dafa rouge da nga daal di taxaw fekkee dafay vert nga daal di dem comme ni nga koy gisee ci image bi bul bàyyi ba mu rouge nga bëgg a dem ndax boobaa tamit oto mën na la fël te da ngay lor sa bopp fekkee ni dafa zone maanaam da ngay daal di gaaw nag jéggi nga xam ni mi ngi waaj a vert ci oto yi que oto yaa ngi waaj a ñëw bu rouge tamit da ngay daal di taxaw bu ànd ak ay xele dañ lay sàkku nga téye ci seen loxo sémaphore per cycliste mooy feu rouge boo xam ni pour vélo yi la bu ko defee fekkee da ngaa nekkoon ci percorse cyclable la maanaam yoon boo xam ne vélo yi ñoo fa nekk nga agsi ci benn incroc fa xam da ngaa dajeeg benn tali bu baax da ngay xool sémaphore bi fekkee dafa vert nga dem fekkee dafa daal di xonq nga daal di taxaw bu zone nga daal di gaaw fekkee da lay wóor ni diggante boobu mënoo faa jàdd mënoo faa gaaw jàll da ngay daal di taxaw. lu mat a bàyyi xel la ci ni oto yi mën nañ laa yéex a gis bu ko defee nag da ngay daal di respecter feu rouge bi rek bul daal di njëkkante ak ñoom. sémaphore per véhicule di transport public maanaam feu rouge boo xam ni pour véhicule transport public yi moo ko tax a jóg maanaam bus wala tram wala filibus ñoom ñooy respecter feu rouge yi baar bi ci suuf nii ngeen di gis boobaa baar boobu mi ngi tekki ni baar bi ci kaw bokk moom mi ngi tekki ni mooy stop maanaam mooy équivalent à sémaphore rosso baar bi nii ngeen di gis deuxième bi mooy équivalent bi nga xam ni moom mooy vert nga xam ni ñoom mën nañoo daal di dem bu zone